kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen jaajëfal bu baax rek ci suñu émission yi am solo yi mu mel ni ñoo ngi ci partie huitième partie bi ci juróom-ñetteelu fan koor gi ñu continuer comme ni nga baaxoo defee suñu waxtaanee am solo yi rek di ko ànd ak sëñ Ahmadou Diaw Xasaayid bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel ci topp gi ngeen ñuy topp ak bàyyi xel gi mu mel ni dañuy wéyale rek ci li nga xam ni moom lañ nekk muy liggéey bu am solo ñu fas yéene ko ànd ak yéen mu mel ni dañuy sëriñ bi ba léegi mu ñuy jàngal wàllum teggin ak wàllum ni nga war a jëflanteeg sa moroomu nit ñi ba ci sa moroomu mbindeef yi mboolem la sa borom mbindeef sëriñ bi mu ni wasbir ala sabi wala tujib ahad wakun kama xaalal adibu wala xat waaw sëriñ bi nee na na ngay muñ ŋàññi waaw nee na ngay muñ ŋàññi bul tontonte kenn waaw na ngay muñ ŋàññi lu la waay wax rek nga mën kaa muñ maanaam jëllale ko ndax jëllale lu am solo la waaw wakun kama xaalal xat adimu wala xat googu mooy wala xat amru xalal la imi yasubu nii wa in fu suma aqulu laa yëf nii nii waaw sëriñ bi nee na maanaam bëriwaana ma romb koo xam ne mu may ŋàññi di aji soxor di ku mën a ŋàññiwaate waaye nee na dama koy dumóoyu rek waaw dama koy dumóoyu mel ni waxut ak man ngir lépp rek maslaa ak jëllale ndax daa doon lu am solo loo xam ni kenn ku si nekk bu dee da ngay def nii rek lu ma waay def rek ma ni kii daal damay jaay mbir wala damay jaay dara faaw ma jëflante ko ak moom nee na sëñ bi nee na bul def loolu nee na loo dégg doonte dégg nga ki lay ŋàññi mu leral nañ ñi ni yow lay waxal waaye nee na ko du mooyu xamal ñëpp ni waxut ak man ngir bëgg jàmm rek mu mel ni kon loolu jàngale mu am solo la ñu fas yéene wàcc suñ kàddu foofu di leen dox daje incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu